Gambu bu weex bi samedi 24 décembre 2022 fii ci Arène Nationale Yaram Aar moo ñu fi andi tey mooy 18e journée de la saison Thiatou Fora tëdd na ko jamono nañu oh man Thiatou Fora daan na ko en 30 secondes boo sotti daan na Thiatou Fora en 30 secondes boo sotti daan na Thiatou Fora en 30 secondes pour na gaaw Thiatou Fora ngi leen dem boo sotti mook ndeysaan boo sotti daan na Thiatou Fora en 30 secondes combat bu gaaw grand combat bes diggante Gamou Gueye 2